gis ngeen gars yi ñi ngi fii ci biir Ndar ci concert bu mag bi nga xamante ni moom la Pape Diouf di préparé tey fii ci biir Ndar mais nag Pape dafa ni balaa dem Gaston Berger du ñëw ba Ndar te jàddul kër magam xaritam soppeem léppam ma ñëw nag fekk ko fii kër Birima grand Birima koo xam-xam nga ko ci jàkkaarloo koo xam-xam nga ko ci président xam ko ci askanu Sénégal muy grand boo xamante ni macha allah bañkat bu ñu jàkkaarloo daal moo tax mu neex kon Pape nuyu naa la. buur maa ngi lay fay bu baax. waaw Pape ci concert bu mag bi waa Ndar yëpp di la xaar. dégg naa stade baa nga fees dell. ma jaar stade ñu ne ma Pape egseegul am ku ma déy ne ma Pape jaar na ci magam xaritam di Birima nga bàyyi lépp ñoo jaar fii te am concert lu waral loolu. waaw jërëjëf loolu su ma ko laajee dinaa kontaan trop pour wax ci. kii dafa di référence ñu bokk Serigne Touba mu bëgg ma nag. ndeysaan ndax ki la bëgg mënoo ko fay. dëgg la waaye avant mu ngay bëgg fekk na man ma bëgg ko. ndeysaan ndax première émission jàkkaarloo bi ma ko seetaan laa ko fan ba su ma koy seetaan bu vendredi jotee sama jabar daf ma naan jàkkaarloo démarré na parce que xam nañ ne Birima fan sam number one la jour bi ma ko gisee sama soirée baaramu bi. ndeysaan ma pare soirée xaar ba muy ñibbi. ma dab ko nuyu ko ne ko grand kontaan naa sa teewaay waaye dama bëgg nga xam ni man maa la gën a fan. ndeysaan depuis boobu nag bu la ñu am coloré. ndeysaan école bi may ëgg tey muy Gaston Berger. université bi. moo fa nekk. donc looloo waral tey ma ne du ma ñëw Ndar mukk dem université. te jaaral ma seet suma mag. ndeysaan tàllal ko suma ay loxo. mu ñaanal ma conseiller ma ba pare nag ma saafonteeg moom saafonteeg njabootam. ndeysaan doo ko dem nag def sama liggéey. looloo tax ma jaar. lii bu ma ko gisee damay dellu si waat ci li nit ñi di wax ne Pape dafa am kilifa. ba am kilifa tax dëkk boo dem am nga fa kilifa goo xamante ne balaa ngaa àgg ci saal ba nga jëm da nga fa jaar tàllal ko say loxo mu ñaanal la. moo tax nga def loolu. mais loolu damay jàdd tuuti balaa maa jox grand bi ndax dafa am ñoo xamante ni dañoo bokk ci yow loolu ku mel ni grand Amath Samb dama ko fee seen ak Bakane ak nag ki nga xamante ni nag daa bokk ak grand bi télé ba di Sidaat Thioune grand Amath grand nuyu naa la. maa ngi lay fay buur. grand dégg nga li Pape wax ci magam bi. waaw Pape li mu wax dafa wax loo xam ne dafa wax lu am solo. ndeysaan ndax soo demee ci dëkk. yëg sa garab tàggoo borom dëkk. soo daanoo mu yëg la. dëgg la. dëgg la mu dégg. dëgg la. soo demee si dëkk tàggoo borom dëkk yéeg si ko garab. soo daanoo rek ñoo woowee borom dëkk ba ne ah du sàngam yéeg si ko garab ga daanu tey ah ni nga ko woowee borom dëkk ba. ndeysaan comme Pape dafa def mu war a def. dëgg la. nekk xale bu am yàq. respecté ay magam. ndeysaan man waxuma balaa may ñëw si Birima ak si daal ak Bakane. Pape Diouf lu mu am mérite na ko. ndeysaan barke Serigne Saliou. ndeysaan am na yar am na taalibe waxtu du ko raw am na ñaani waajuram. est-ce que. fonk na ay nitam te du fecc kóllëre. macha allah. ñàkk fecc kóllëre moo waral bañ ne cëpp di jóg Dakar na grand Amath nag am na fi demee ndax ma amoon si Birima laay dem de. dëgg la leen demal ak seen jaay bu kaari gi sàmm leen. ndeysaan. alhamdulilah dinañ beneen jëmee jaay bàyyi bu ne jaay nga am loo suba tey ñëwoon. ñu ñëw Birima foofu buñ dara sax mu def teraanga nga xam ne du rëy barke soxla. macha allah ñu ne déet waay. si daal maa la ko waaw. ñi ñaan yan nañ ko yan yàlla guddal fan yi. amiin lu ma gën a daana sax moo duggee si biir photo man Serap Fall. ndeysaan dëgg gis. ndeysaan ñu ne déet waa benn fekk Sëriñ Tuubaa mu ne. wax ne naa yaa rabbana bi xin ne li muslimina abadan wa rahma ñu ne Sëriñ Tuubaa lu wax mu ne bi bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala alayhi wa sallam yàllaa bi Mustafa si ndiidi yàllaa bi xaalika Ibrahima yàllaa bi kaalimika Musa Salin xajir yéen wa bi suy bin Ismaïla yàllaa bi Souleymana Nooyin Yunus Iyaasa wa Zakariya Yaxya Uda yàllaahu aroona Yusufa Iyaasin wa Damada wa daawil kifli isa lutu yàllaahu wa Yusufin wa bi isaaxin wa xeeri i min baabi yaa suñu làq yàllaahu wa bil malaayiki turan suma sawaatin Jibril yàllaa sunu Mikael yàllaahu wa saabi naf ji Israfil xabisir lil xalbi azahil yàllaahu bi saabati suma loolu jaay maan wala amilin wax bal yàllaahu bi sadi xawal sa suma gis noo day ni loo ci yàlla Sëriñ Tuubaa fekk loo ci dolli ñu daanu. Bakane xam naa ne daanu nga. ndax yow moom ku tudd sëñ Touba nga daanu. kër gi moom. waaw. grand bi moom dañ koy ñaanal fan la gudd. ndeysaan ak wér. ndeysaan. li Pape di wax rek. bu wax ji bari. dëgg la. ndax nit. da ngay jëf rek. dëgg la. te moom wax dëgg yàlla. dañ koy bàyyi ak Serigne Touba Xaadim Rasul. macha allah.
tey lu Pape woy lu mu ko woy dinaa ko tëggal. li Pape woy Birima di nga ko tëgg. tey lépp lu mu ko woy. waaw. dinaa dellu te fañ na Ngor Sarr laay njëkk a génn. Sida dégg nga Bakar dégg nga Amath. ki mooy Ablaye. dégg nga Pape. waaw. yow. kenn du la wax Birima ndax yéen a bokk fi ngeen nekk. muy sa mag di sa xarit. lan nga li nga dégg ñu wax ko lan nga yëg yow. waaw li ma yëg mooy ay sentiment yu positif. ndeysaan. xam nga yawa. dem na du yow da ngay jëf rek nga gis. te Birima. c'est-à-dire ba mu ñëwee Futurs Médias yàggul mais dafa mel ni def na fa 20 ans. ndeysaan. loolu nag li ko waral mooy li muy indaale. te yàlla dafa am loo xamante ne da ko def ci doomu aadama. comme ni ko Pape waxee. ndeysaan. daf lay may lu tuuti. kii mu may ko li ne gàññ. waaw. kii mu may ko. lu yem kii dara. Birima. ku ko xool xam ni. tubaab fakàlla macha allah yàlla da ko defal lu ne yànj. ndeysaan. ndax lu yànj loolu mooy c'est-à-dire dafa ñëw muy xorom ci biir TFM te xorom na ba nga koy bëgg du mbëq koo taxoon nii wax. kon bu mu ñëwee dafa marqué la TFM. jàkkaarloo man gëm naa ni man. jàkkaarloo de laa la wax. et je précise. mes mots. buñ koy seetaan Birima mi tax na ci li tax ñëpp di ko gën a xaar. dëgg la kon nag comme tey sama doomu ndey moo ay muy Pape Diouf. ndeysaan. di l'ambassadeur des handicapés. ndeysaan. di l'espoir de la musique sénégalaise. ndeysaan. tey une très belle voix. de la musique sénégalaise tey moo ñëw fii ci Saint-Louis. sama doomu ndey Bakane Seck jiri ji. lay teel a jiri ji. Amath Samb nga xam ne namoon nañ ko. wallaay wax nga dëgg. tey fii doom lay doon. doom lay doon. doom. ni ñu ko defee Thiès. déggool tey fii dina mel ni volcan. grand yow nuyu naa la ziar naa la. dégg nga Pape. dégg ki nga xamante ni mooy Bakane. dégg grand Amath. dégg Sida wax yëpp rafet positif mais Pape ci suba ñoo añandoo journée bi yëpp yow la ko yendoo waxtaane ma ñëw fekkaat ko fii kon dëggal na cofeel gi muy wax mais yow lan nga yëg. waa xam nga Pape Diouf. fu mu dugg kii yu ko du jafewu. dëgg la. su saxoon tey ci Ndar. dañ koy xëccoo. ndeysaan. kon fu mu dem rek kooku la sagal. ndeysaan. ndax waykat yi bari nañ ci àdduna. dëgg la. Pape génnewul lu bu yàq xale yi. ndeysaan. Pape solul yére waxal ko sol ñu la accam. Pape woyul kenn ngir xaalis. ndeysaan. garmi la. dëgg la. kii taalibu Serigne Touba la. taalibu Serigne Touba la yomb naa wax. mais jëfe koo jafe. dëgg la. te moom da koy jëfee. da koy jëfe bu wér. ndeysaan. ànd ak ñu baax ci dëkk bi. ànd ak ñoom ngir ngor. man Youssou Ndour ma wax ci télé laay xaw rajo la ngeen def noonu. wax nga dëgg. Youssou Ndour ma wax ne ma Birima ma Pape Diouf fierté Sénégal la. macha allah fekke wu bi ma koy wax. macha allah Bamba ko fekke. cey. xëy na da ko déglu moom. dana ko dégg. mu ne ma Birima ma Pape Diouf fierté Sénégal la. ndeysaan. ma ne ko man wax ko ne ko nga jàppale ko Sénégal ngay dimbali ndax mag nga boo moo trouvé dinañ la nam te bu gisee Pape Diouf dina la nam. cey jàppale ko. kon vraiment. kontaan naa ci moom. ndeysaan. dina jëm fu nekk nag. dina egg fu nekk. damay la kii référence la modèle la. ndeysaan. yal na ko fi yàlla bàyyi ci suñu kanam. amin amin waay amin waa gis ngeen loolu lañ leen indiloon di leen wax nag ni lii avant première la ndax stade ba lañ koy eggalee ñi ngi fii kër Birima bu ñu paree kër Birima mais xanaa gannaaw dañuy ànd ak yow dem stade bien sûr maa ngi président. kon jeex na ñi ngi ñëw